si jàpp du baax. ci lu ñuy jàpp. barki sëñ beeg bàyyi bu ngeen si jàpp du baax. ci lan wax bi. dama dem Koumpentoum. waaw maye ma sama oto patron. mooy ñëw. koo ko may. benn ndaw si de moom laa ko may bu njëkk. xanaa da ngeen di ngorom de. waxal wax bi. waaw dañoo ngoro woo de may bu njëkk ma jox ko oto bi. wala xale bu jigéen di jàpp ba nga am fi jël oto jàmbur di ko maye. non non mais yow da ngaa am moom de xale boo xoolee tee bi comme nenu baraman. dégg ma ni ku ñàkk jom nga ngay def ak sa sikkim bii di saf bu njëkk. coppati sàmmay naar bii ñetti nit a ko am Sénégal Wally Seck Modou Lo ak man. xoolal ma kii ay nagam naan seen ñu. tey ngaa dem jëli ci oto caabi oto bee dawal oto bi delloo ko ci société ba. mukk ci àdduna sama mor may ma loolu ñun ay dem ñu may di nangu. yow léegi loo bëgg. voilà. ngeen yeewal ma waa société bi ba bu ma yegsee dañ may gis kenn du wax. yow xoolal ni ñu ci mën a tëj seen gémmiñ yëpp société gi yëpp du caaxaan la mën a tëj seen gémmiñ de. contrôleur ku soof la papier sax da koy lijjanti. jabar patron lu mu gisul ñaari fan dina lijjanti fu mu nekk. baax na ak secrétaire. secrétaire yi moom naka jekk ñoom dañoo waane ñu lijjanti lu seen yoon nekk. susu ko Facebook ak maquillage ko bàyyi ginnaaw. yaa ngi jël sa soxlaay jël. fi mu ne nii xam nga lu ma gis li ma gis du lenn lu dul ñu jënd ay katnaar nga jox ñu turu ñu fi wax léegi. ñu sëf leen ak glace bu set. dëggit waay. nga jox ma seen tur ñoom ñëpp ma sëf ko ci ak glace bi. xam nga day sedd guy balaa muy seey rek ñu dolliwaat ca glace jël kawdir gu rëy nag dëpp ko ci. ba ñu ne nemm nag dañuy sedd ni xarum yar ba boo duggee duñ la laaj oto bi. mu boole ko 1,5 million. yaa ngi ko 1 million yi doo ko dogotee. dogotee wu ma. 1 million duñ ko dogotee. li nga bëgg ni mënut a nekk. sama takkaay jabar yi bu ma juumul war naa mot 1 million. mën naa dem te ñëw. dama te ñëw kay yow la ñuy xaar fu mu nekk nii. mu gën a gaawee. yaa ko teree neex. sant baat yi. Kébé. Kébé aale Kébé. dawal te ñëw na la yàlla teg si yoon yi jàmm Kébé. lakkal te ñëw. jàmm waay aywa. wallaay Kébé. ay. sama xel mi de tey na trop ci. waaw dawal gaaw. mi lemmi nii mel ni ku defar. mooy xale bu jigéen. la xale bu jigéen bi def. moo ma jaaxal. xale yu góor yi tamit kenn dem lu des. bu dee jigéen jaral na la ñu jël alalu jàmbur dem di ko maye. waaw. dinañ ko wéetoo. man de xoolal na gaaw ñëw rek ñu junni ci carnaar ak quelques glaces war naa dem fay ni borom fukki junni taw kooku ma may xaar. man bu ma ci jënd dara amul ay carnaar ak lenn laa ci mu jënd lu dul dem ca Mas Touré marché Tilène mu jaay ma dibe or ma ko commandé may ma jàmm xaaral ma woo ko ba xam fu mu toll. allo waaw soxna si Kébé laa soxla police kañ ngeen ko jël si allahu akbar nu ñu ko jàppee ay yow loolu metti na waay oto bi la ndaw si jël def ko kalaando ñu ko doon vérifier gis ci turu patron bi ay waay massa ay yow loolu metti na waay fan lañ ko yóbbu en 100 mètres ay yow loolu metti na waay massa yàlla baax na mu ñër rek yàlla baax na suñu programme yëpp faussé na naka jekk ak kanamam bu sew gi mel ni may bañ a wax xamoon naa ni fi toppatoo dara waa léegi man ki may xaar bu ma koy def yow bàyyi ma man na